min ha ci tisbar faqum jogal bi xayri takbirin tulul kabar waji ta nga dikke te xayri ummin ci ngan ji nday moy ngan ji fatiha wa surat akusar sirran ci yalu waj wis ta nga tok bax daha ci gannaaw wal ta tashahhad ta nga taaya wal tusallim ta nga salmal tan fus kon nga sel xam nga tisbar ñent la bu la ci ben rawé fek nga ci ñett kon xam nga li nga am ëpp na ñaar tay kon bu jógee ba taxaw gannaaw bu iman salmalé bu wax allahu akbar da nga jekki jekki tambalé jang fatiha ko defé nga jang fatiha ak sar te yalu ko ndax ndekam tisbar la te li moy rakka bu jëk ba mo nga fekke wuton li lañ ci wara jang kon nga jang fatiha ak sar te yalu ko bu rakka bu jeexé rek nga tok tay salmal mu daldi mat waxay suma yafut ka fofu xamna raw na la ha ci tisbar rak'atan ñaari rakka taxum jowal wa kabir te nga kabar wattu te nga jang umazil hisani ndey borom rafet rafet ya moy alquran ndeyam moy fatiha jangal fatiha rek la bëgg wax wa surat akusar siran ci yalu wala tajista bu tok itam bobé ba li fi nek dikel bi rabi hatiha ci rakap ñentelam ba di tam fu sa ngir nga wéy ci subar ñent la bu la ñaar rawé kon xam nga ñaar nga cekke kon nak bu iliman selmalé bu nga jog ba taxaw na nga wax allahu akbar ndax fofu ñaar dong nga ci fekke yesu ko muy ben ëpp ko muy ñett kon motax mu ne faxum wa kabir ko defé na rak ba iliman jëk julli mom nga jëk julli itam mu sopp ko sam ñettel nga jang ci fatiha ku sar tayelu ko bu bobu jeexé bu tok fofu ndax xam nga ñettel la ci yow da nga jog dal indi wa ben bu mel nona mom jang ci fatiha ku sar tayelu ko su ko defé mu nek sam ñentel nak nga tay salma waxay suma fatat fofu xam ne rawna salasu rakahatin ñett rakka minha ci mom tisbar fakum jogal bi xeyri takbirin tul kabar wa at te nga dikke fatihatan fatiha wa surat akusar siran ci yalu ta wo da nga ko jublu wal tajli sanna te nga tok za tashahhudin bir mu koy borom taaya tisbar xam nga ñent la bu la ñett rawé kon benn bu mujj ba dong nga fekke kon bu iman salmalé bo joggé bu wax allahu akbar ndax kon li nga am matul ñaar ben nga ci fekke bo joggé kon do wax allahu akbar da ngay jekki jekki jëk fay rak bala iman jëk rawé moy da nga jang fatiha ak sar téelu ko japp ni mo nekkal bu jëk iman yow nak moy sam ñaarel xam nga fekkon nga ben and ak mom da ngay tok fofu nak taaya jappal ni fo am ñaar rek ci pire bu taay la fekkon nga ben ci iman fay nga ben ni muy ñaar togal fofu taay sa taay dig iman togu fo ndax mom ben la won ci mom waye yow fi tol ñaar la ci yow motax ngay tok fofu tok taay dig waxum na nga jogaat waji te nga dikke bi rek xatin ci abraka bi ummu zikri ci fatiha wa surat akusar bila julusin ci ab jotaay yajuri bob dana xew bob dana daw waye moy dana xew bo taay sa taay dig ba jog ba taxaw xam nga yow ci ñettel nga nek ci sama fi ñettel la waye mo doonon ñaarelu iman bam la rawé won kon nga ci jang fatiha akusar téelu ko lim nek sam ñettel bu tax nga jang ci fatiha kesse ndax mo doonon ñaari bala iman rawé won te iman togon na fa waye do fi tok ndax yow sam ñettel la fi mu nek da ngay da jog andi wat sarakap ñentel jang ci fatiha kesse daldi ko yelu tay salmal motax mëna suma ci top da nga dikke bi rak hatin ci abrak bi ummihi ci fatiham ja man nga ci ndayam ji waye moy fatiham ji rek faqat dong musirran birum ngay aji yelu ko so defé ni falqaba kon fayga saqata rodna hanka walis la moy hanka bayiko ci yow moy fayga wacc na la rek raka ba ngay mujj and dal mo fatiha kesse nga ci jang ko defé mu sopp ko sab ñentel da fekk mo doonon ñettelu iliman nga jang ci fatiha kesse yelu ko nak daldi matal lolu moy tisbar waqtu hasina waqtu sunu takusan in jala fayna min tamamil qamati tambale ci matu taxaway ba ak ula ba jëk ila waqti isfidarin ba ci waxtu gelu suuf al qamatu ab taxaway moy ninu ko leralé won légui ne la won muxtarum tisbar mi ngi yam ci gannaaw bu jant bi rëccee nga xool na ker ga tollu boo demee dem ba nga xam ne takk ndeer ba gudde na ne boroom te konte waali woo ca na ker ga tollu woon ba tisbaar di jot day ne woon loolu moo tudd taxawaay ba muy alqaamatu al ula foofu fa la muxtaarum tisbaar yam foofee tisbaar yam nag
fala muxtaarum takkusaan tàmbalee kon takkal rek ne saa yoo xam ne takk ndeer bi gudd na ne boroom rek xamal ne kon muxtaarum tisbaar jeex na muxtaarum takkusaan nag tàmbalee foofa nga xam ne kon léppi waxtu takkusaan dugg na ci daroori yu tisbaar tal fa lay tàmbalee nag dema dem ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a soo nga xam ne boo dee xool naaj wi na mu weexee woon ci bëccëg bi weexeetu ni léegi dafay tàmbalee xaw a xong ndax jant bi daa tàmbalee xaw a xong suuf si itam boo dee xool naaj yi mel ni daa xaw a xong loolu mooy takkusaan yi suuf loolu boo ci àggee muxtaarum takkusaan foofu la yam jeexuk muxtaarum takkusaan am na ñaari màndarga yu ñu ko mën a xàmmee benn bi mooy geluk suuf si mu wax te mooy takkusaan yi suuf jot ba nga xam ne boo dee xool suuf si xongaayu jant bi muy tàmbalee xong suuf na ko moo suuf si moom itam mu xaw a xong ker yi jàppaloo ba ca des nag mooy la nga tudde woon ab taxawaay ne suñu demee ba takk ndeer tolloog boroom loolu mooy benn taxawaay te foofa la muxtaarum takkusaan tàmbalee woon suñu demee dem nag léegi ba takk ndeer bi ñaar ca boroom nga xam ne na takk ndeer ba tollu daal boo ko dee seet dana ñaar ca boroom takk ndeer ba tey foofu man nga ne fa la muxtaarum takkusaan yam kon xamle jeexu muxtaarum takkusaan am na ñaari anam ñooñu nga seetlu nag ne kon tisbaar ak takkusaan bokkaali nañu daroor yi diwéy ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a so bu jant bi dee bëgg a so nag nga xam ne genn julli rek moo fa xaj dañuy moomale loola takkusaan mi nga xam ne moo mujj te bàyyi tisbaar ma nga xam ne moo jiitu woon jàpp ne daal la des te genn julli xaj ca moom takkusaan a ko moom xam nag fi nga xam ne fi la muxtaarum takkusaan yam mat naa jàpp bu baax a baax ndax jullee ab néew dañ ko yemaleeg naafila te xam nga gannaaw boo jullee takkusaan dañuy sit naafila ba kera jant bi tàmbalee so te lépp soxagut naafila araam ba kera lépp di so bu dee ci yoonu Malik bu jant bi sooyee ba noppi laata nga julli timis ba tey ñu sit naafila boo jullee timis ba àggal nag naafila door a dagan du tee na ñu mayee gannaaw boo jullee takkusaan ba keral muxtaarum takkusaan di jeex ñu may la nga jullee fa ab néew kenn du ko sib ak boo dee jàngal Alxuraan boo tolloo ci bérébu sujjóot ba tey nga mën a sujjóot waaye nag bu muxtaarum takkusaan xasee jeex rek ni la ko waxe léegi xamal ne sib nañu ko fa julleeti ab néew kon ku amum néew te di ko def gannaaw takkusaan na cay teel a jublu wala waxtu sib woowu di dikk te mooy rek takkusaan yi suuf ba ker yi jàppaloo nga xam ne buñu àggoon ci jant bi tàmbalee xong moom di waaj a soof te lépp dugagut moom jullee ga néew ba day araam waaye nag yooyu yëpp nag ci kaw ragaluñ ca néew ba ak soppiku buñ ca ragalee ak soppiku moom amatul wenn waxtu wuñ ko sibee baa wuñ ko araamal dañu koy daal di jullee rek jébbal ko boroomam man nga ne rek na góorgóorlu gaaw ca waaj ma ñu daal di koy jullee balaa takkusaan yi suufa jot ba nga xool ker yi jàppaloo naaj wi xaw a xong nga xam ne naaj wi wéexatut loolu daal nay fexe ba julli ga jiitu loola wal asru takkusaan fil qadaa ca fay ga mislu zuhri ke tisbaar la xarafan mbir mu ngi aw xaraf bi xarafin ci aw xaraf xinda kulli xibrin fa jépp fóore mooy ab jàngkat ku am xam-xam nee na takkusaan nag moom boo xasee xam ni ngay fayee ca tisbaar bu la ca dara rawee rek lépp ñoo ko bokk wala benn rakk rawee ci tisbaar nañ ca waxoon bu la rawoon takkusaan ñooyam bu la ñaar rakk rawoon ci takkusaan xamal ne moog na nga waxe woon ca tisbaar ñooyam bu la ñett rakk rawee ci takkusaan xamal ne moog ba mu la rawee ci tisbaar ñooyam loolu jublu ci xarfan bi xarfin mooy ñooyamoo
kepp wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxuk jant ila maghibi shafaqi ba ci fàdduk safaq al muhadzabi sadi suñu sellal timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sooyee bu wóor rek muxtaarum timis foofa la tàmbalee dana dem nag ba nga xam ne xong-xong yi nekk ca soowu ba fa jant ba sooye woon raaf na shafaq mooy xong-xong bii des fi jant bi sooye bu demee ba xong-xong yi raaf nag foofa la muxtaarum timis yam gee nag mooy tàmbalee foofee dana ko wax léegi bu ko defee nag timis kon daroori yoom day daal di gudd ndax foofee nga xam ne fa la muxtaaram yam muy raafu xong-xong ya fa lay tàmbalee ba fajar fenk mbaa boo nga ne ba fajar jege fenk bu desee tuuti digganteem ak fajar daal ñu moomale ko gee mi mujj bàyyi timis fa in yafut kan deem raw na la rakxatun benn rakk min xaa ci timis faqum jógal mu kabbiran mbir mu ngay aji kabbar wa jëxarte nga biral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ndeyi téereb sa boroom alkarimi kay aji tedd al akrami ka gën a tedd tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale bu la benn rakk rawee ci timis kon bu njëkk ba lay doon nga xam ne kon fekk nga ñaar yu mujj ya kon seetlu nga ne am nga ñaar yem ci képp yeesul ñaar di benn ëppul ñaar di ñett kon nag boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha su ko defee nag nga jàng fatiha gu saar te biral ko su rakka boobu jeexee nga toog foofu taaya ndax benn boobu képp lañu la rawee woon waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min haa ci timis rakk xataani ñaari rakka faqum na nga jóg bi si wat takbiir ci lul kabar bila tawaanin ci lul yéex wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha al muhazzamata kadi kuñ màggal darfal xulumi kay ndabal xam-xam ya wal munaa ak mébét ya al mukarramata kadi kuñ teral wa suuratan aku saar bil jëhri ànd ak biral wat tashahudi ak taaya nga xoolaale nag leemu wax ne fatiha day lu màgg la te mooy ndabal xam-xam yeeg yu baax yi maanaam daal ëmb na xam-xam yeeg yu baax yi te itam fatiha ku tedd la loolu day aw melo rek wu melal fatiha bu fekkee timis ñaari rakkam moo la raw kon yow da ngaa fekk rek benn bu mujj ba kon boo jógee ba taxaw bul wax allahu akbar ndax yow benn rakk nga am ca jullit ilimaan kon matul ñaar tey nga daal jàng nag fatiha ku saar te biral ko mel ne mooy rakk bala ilimaan njëkk rawe waaye nag da ngay daal toog foofu taaya ndax yow sab ñaareel lay doon nga fekke woon bu mujj kon boo julliwaatee benn muy ñaar da ngay toog foofu taaya toogaay yi moom bul ci seet fa ilimaan toogoon ak fa mu toogutoon yow daal foo amee ñaar rek toogal fi mu toll fii ilimaan toogu fi woon ndax benn la woon ci mu waaye ñaar la ci yow da ngay toog foofu taaya digg wa ji te nga dikke bi mis li saa ci kem lii wasallim te nga salmal tux madd kon def na la sant boo jugaatee ba taxaw xam nga rakk ñetteel nga nekk ci yow waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu rayo woon kon na nga ci jàng fatiha ku saar te biral ko li mu nekk sa ñetteel du tax nga jàng ci fatiha kese taylu ko déedéet ndax ba nga fekke woon moo doon ñetteelu ilimaan bii nag léegi moo doonoon ñaareelu ilimaan yow la sopp ko sa ñetteel waaye ñaari la woon ci ilimaan kon nga jàng ci fatiha ku saar te biral ko bu jeexee na nga taayi salmal amal xishaau ndaal gee fa awaluhaa njëlbeenam maxibu shafaqi moo di fàdduk shafaq xat xan ci lu dog xalal muttafaqi ci lañu dëppoo shafaq mooy xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi soowe woon fàdduk shafaq nag mooy mu dem ba raaf nga xam ne boo dee xool doo gisati xong ya foofa nag fa la muxtaarum gee tàmbalee ndax foofa la muxtaarum timis yemoon nga xam ne kon boo ko dee seet gannaaw buñ la xamalee muxtaarum gee dana la wóor ne léppi muxtaarum gee
dugg na ci daroori yu timis ndax timis moom fa muxtaaram yemoon la fa dalee ba fajar fenk rek mbaa boog lu genn julli xaj des ca ñu moomale ko gee lu bokk te loolu rek ci daroori yoom lay bokk li sulusi ba ca sulus ba al awali ba aji jëkk min zaagal maxii bi tàmbalee ci googee fàddu noonee nag shafaq fàddoo fa la gee tàmbalee ba guddi gi boo ko defoon ñetti xaaj benn xaaj bu war a jeex fu xaaj bu jëkk ba yem rek foofu la muxtaarum gee yem ne boo nee yaa ngi noonu timis ci 7h25 ngay jàpp ne guddi gaa ngi tàmbalee kon ci jant bi sowe ci misaal 7h25 boo ne yaa ngi nodd nag suba 6h mooy 10 wala mooy 12 jëm noonu diggante boobu ngay def ñetti xaaj boo ko defee ñetti xaaj rek fu xaaj bi jëkk bi yam xamal ne foofu la muxtaarum gee yam bu ko defee daroor yam nag mooy tàmbalee foofu ba fajar fenk bu fajar fenkee rek xamal ne yaay waxtuum yépp jeex na moom gee desatul dara xam ne kon fay bor rek moo fay des gannaaw bu fajar fenkee muxtaaruha muxtaaram ma yaxtaaruhu dana ko tànn kullu labibin jépp aji xellu képp koo xam ne ku yeewu la dana farlu ci julli gee ca muxtaaram ak sax du gee dong waaye mboolem julli yépp rek des war a farlu ci julli leen ci seen muxtaar ndax boo leen yeexee bu muxtaar ma jàll ci lu benn ngànt day am bàkkaar bu mag a mag fa in yafut kan deem raw na la rakxatun benn rakk min xaaj ci moom gee faqum jógal wala tukabbir te bul kabbar umma na nga jublu umma zikrillahi ndey alquraan yàlla ji te loolu mooy fatiha wa suuratan aku saar jahran ci biral wajlis te nga toog baadaha ci gannaawam waltu tashahhad te nga taaya waltu sallim te nga sëlmal te gis kon nga ñaw mooy yeewu mooy muus kon jëf nga jëfi ku yeewu ku xam gee bu la ci benn rakk rawee kon am nga ci ñett kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha aku saar te biral leen ndax mooy rakk bu ilimaan njëkk na julli yow nag mu soppi ku sam ñeenteel kon nag bu rakk boobu jeexee nga toog taay rek sëlmal mu daal di jeex wa in yafut kan deem raw na la rakk xataaha ñaari rakkaam ña fal taqum na nga jóg mu kabbiral mbir ngay aji kabbar wa jëxër te nga biral bi suuratin ci aw saar te woo da nga ko jublu min baax di ummi zikri ci gannaaw fatiha wal juloo su jotaay ba nag bay na xumaa ci seen diggante mën a xaxoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni xaa ngir nekkam saali sa tan di rakkam ñetteel bu fekkee ne gee ñaari rakkam moo ci raw kon ñaar rek nga am ci julli ga kon nag boo jógee da nga wax allahu akbar ci takk-takk bi la joxoon ndax ñaar rek nga ci fekke yéesu ko ëpp ko kon nga wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha bu ko defee rakk boobee nga taxaw nag xamal ne am ñetteel la ci yow da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko mel ne mooy ba ilimaan njëkk a julli su boobaa na yóbbul fa toog ndax ñetteel la ci yow fekke woon nga ñaar boo jullee benn tekki rek kon day daal di nekk am ñetteel nga tegaat ci beneen bu mel noonu nag nga cay tegaat nag beneen bu mel noonu boo xam ne moom it mooy doon sa ñeenteel waaye da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko ndax yow mooy doon sam ñeenteel fekk mu doonoon ñaareelu ilimaan waxay suma yafut ka foofu xam ne raw na la min xaa ci moom gee bax dama xadd sallama ci gannaaw ba ilimaan salmalee salaas rakxaat ñetti rakka faqum jógal bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar wa jaxar xumaate nga bëral leen ñoom ñaar daa fahmin mbir mu ngay boromuk dégg min xayri takk biirin ci kabar xubeylu ca bu jëkk wax xudan na nga jekki nag wa aati te nga dikkee tax xudan taaya baada jël satin ci gannaaw ab jataay nee na bu fekkee ne gee ñett moo ci raw kon xamale bu mujj ba dong nga fekkee kon nag bu ilimaan salmali ba nga jóg ba taxaw xam nga ne benn da nga ak julleem kon boo jógee doo wax allahu akbar da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral leen ndax moo doon bala ilimaan njëkk a rawee moom ngay njëkk a fay kon nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko waaye xam nga bu rakk boobu jeexee benn la woon ci ilimaan waaye yow ñaar la ci yow ndax da ngaa fekkee bu mujjëm moo tax kon da ngay daal toog foofa def ko sa taayi digg foo amee ñaar yow toogal foofa bu seet ne ilimaan toogu fi woon déedéet
ilimaan moom bu njëkk la woon ci moom waaye yow da ngaa fekkee bu mu jëm nag boo ci dollee bii ñaar lay doon ci yow kon ngay toog foofu taaya waxum jógal baax du ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummi kitaay bi naa ci ndeyu sunu téere bi bu surat aku saar xum jógal laata umma bul jublu li jël sat ñeel ab jataay waji xarte nga biral maanaam boo taaya digg ba jóg ba taxaw rakk bi nga taxaw xam nga am ñetteel la ci yow waaye du tee nga jàng ci fatiha aku saar te biral ko ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan yow la soppi ko sam ñetteel waaye moom ñaareel la woon ca moom kon na nga ci jàng lam ci jàngan muy fatiha aku saar te biral ko ko def am nga ñett nga teg ci benn nag muy ñeent nga jàng ci fatiha kese teelu ko boole ci moo tax ma naa waxum jógaatal ba andu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakka bi ummi ànd ak fatiha siran ci yelu tax ruj kon nga génn ci fay ga rakka ba ngay mujj andi moom fatiha kese lay am nga yelu ko doon sam ñeenteel nga taaya foofu daal di sëlmal nag mi jeex waalam xamal bi ànnal fuqaha ci nag way dégg yi fiq saw waroo melal nañu idraaka rak xatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xarraroo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuq si daayin boroom roy aliya day ni ñaari loxo ya min rukk ba tey ci ñaari bëti woom ya maax imaamin ànd ak ilimaan muqtadan ku di ko ñu roy mu ne nag ñu dégg fiq nee nañu boo bëggee xam ba xam booba rakka bokk nga ci am bokkoo ca da nga ko limaale sa julli am doo ko limaale ngay seet ba xam ba ñu jàpp ci woom ya fekke nga ko ba jàpp ci bu dëgëram déet su fekkee daal sa ilimaan ànd nga ak moom jàpp ci say woom bu dëgër rek xamal ne kon booba rakk da nga ko limaale bokk na ci sa julli amal la fii ndaal ka nga xam ne la may jit amut at tam kii ne dëgëral ga fa lay sa mudrikan diir mi aj jot laxaañal rakka ba yaqinan ci lu wóor bu fekkee ne nag ba ilimaan di jàpp ci woom àndula ak moom jàpp bu dëgër kon booba rakk boo ko wàññiwaale da ngay indi beneen mu wecc ko waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adraka dab na imaamahu ilimaanam fii tashahudin ci taaya ni ko xum jógal wa ba tadite nga tàmbali salaataka sa julli maanaam bu fekkee rakk mujj ba nga fekke te fekke woo jàpp ci woom ya kon xam nga amoo ca limatu rakka mel na nga fekk ko ci taaya ji ci misaal ni mu ko waxee da ngay jàpp ne kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da nga wax allahu akbar ndax amoo sax limatu rakka waaye nag yow sa julli na war a tegaloo ci rakka noonu lay tegaloo moom boo doon julli yow dong ñoo yemoo nga xam ne sa rakk yëpp na war a tegaloo képp lay tegaloo ndax yow amoo ci moom sax benn rakk tàmbali nga ba noppi na nga moytoo jóg di li xaamaat di kabaraat bu jógee daal da ngay daal ci kabar rek tàmbalee jàng fatiha ak saar tegale sa julli na war a tegaloo boo doon julli yow dong nag ndax amoo ci julleem dara te it xam nga ne boo juumee moom gàdduwu ci dara ndax na nga ànd moom lay gàddu waaye yow àndula ak moom dara far kon nag foofu la fiq bi yem mu tàmbali nag buntu tasawuf bi mooy rafetal gi baabu li ab buntu la fil ihsaani ci rafetal mooy sellal def ngir yàlla kese te sàmm ca teggiin jëf ji nekk daal day am zahir am baatin fiq mooy àtte zahir si mel ne bu dee julli fiq mooy àtte ndox nañ jàppe ak nañ taxawale ràkk ya mat na ci rokkoo ya sujjóot yépp loolu lu mel noonu fiq moo koy seet ihsaan nag moom day seet ba xam ba koo koy julli ndax ngir yàlla rek ko tax julleem déet wala bu wéetal moom dong sax du julli xëy na mbooloo mi fi teew a tax ak sax bu fekkee bu dee julli moom dong bu ko def nam gëne te bu teewee mbooloo mi rafetal ko yëpp moom tasawuf moo koy seet saahis sa moom la fiq di seet baatin ba tasawuf moo koy àtte fiq moom li muy seet ci booy joxe sa yëf maanaam fiq li muy seet ci booy joxe day xool ba xam li ngay joxe sañ nga koo joxeem déet xam nga ne bu doon alal joo sàcc mbaa alal jàmbur doo ko sañ a joxe loolu mu lay seet tasawuf mu day seet ba xam ndax ngir yàlla rek moo tax di joxe wala da nga caa bëgg ko ci tagg mbaa da nga ragal ko ci xas wala mbooloo mi teew di joxe rek yow moo tax ngay joxe waaye bu doon yow dong doo joxe lu mel noonu tasawuf moo koy àtte nga xam ne kon jëf ju ne am na shariha am na xaqiqa shariha ba mooy zahir si moom la fiq di àtte xaqiqa ba mooy baatin ba moom la tasawuf di àtte noonu rek lay wéyee nag ba tey boo jullee na nga war a jullee nga xam ne ku la xool du ca xebat dara loolu fiq ba waxatu ci dara moom lam soxla jeex na waaye tasawuf moom day xool ba xam ba ngay julli ndax sa xol yaa ngi teewlu màggaayu yàlla
mi ngi taxaw ci kanamam yooyu yëpp am sa xel ma nga ca marché ba wala ma nga xalaat boo noppee looy defi wala mi ngi xalaat koor waxanteel mbaa yooyu lu mel noonu loola tasawuf moom di seet nga xam ne kon faaw nga jéem a sàmm jëf ji ci zahir ak baatin dañ lay jàng la ci tasawuf nag jikko yi nga xam moo la ciy dimbale ba nga mën a góorgóorlu ci lu mel noonu rek loolu tasawuf di jàngale ihsaanukum seenu rafetal yaa ayyuha sibyaanu yi yéen ndaw ñi li man ñeel yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko ak arwaaxu róoya wal abdaan ak yaram ya anta abudoo moo di ngeen jaamu allah yàlla ka annakum ba daanaka yéen maxan boole seen taraw na xoo da ngeen ko gis ihsaan moom nee na yonante bi ci bopp moo ko njëkk a xamle ca ba muy tontu jibril dane ko ihsaan daal mooy rafetal jaamu ko yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom xam nga tey su kilifa goo xam ne fonk nga ko rek bu la digalee ngay def ci kanamam danga koy bàyyi xel sàmm ko def loo ca mën ci lu mu cay gërëm di ca moytu lépp lu mu ca gërëmut booy jaamu yàlla nag teewulu màggaayu yàlla li mu la sant nga xam ne mi ngi jàkkaarloog yow doonte yow gisoo ko it moom mi ngi lay gis nga góorgóorlu nag ci rafetal li ci sariya rëdd ci baatin bi itam nga teewlu ak màggam akuk sell la teggin kem sa kàttan waaw loolu mooy dëgg-dëgg ihsaan fattabi'u na ngeen topp maa la nga xam ne sharaha yoonal na ko moom yàlla wala yàlla yoonal na ngeen ko sàmm bu baax a baax in lam takoonoo ndéem nekku leen qad ra'aytumuhu di ko gis moom yàlla fa huwa moom yàlla yaraa dana gis alkulla képp ci yéen faraaqibuuhu na ngeen fugloonteeg moom mooy bàyyi ko xel foo toll xam ne mi ngi jàkkaarloog sa biir ak sa biti dafa wax ne sa borom moom bu fekkee gisoo ko itam mi ngi lay gis te sax ki nga xam ne mi ngi lay gis te yow gisoo ko moom nga war a gën a bàyyi xel ba tax ma naa na ngeen fugloonteeg moom fu ngeen toll in taqsidoo ndéem da ngeen jublu al maratiba daraja ya al aliyata yi aji kawe fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haadihil wasiyati ci birib dénkaane yéen bu ngeen bëggee am daraja yu kawe ya fii ci àdduna ak fële ci àlaxira na ngeen jëfandikoo dénkaane bi ma leen di bëgg a jox la tàmbali aleykum woo dénk naa leen bin ilmi ci xam-xam da ngeen yittiwoo xam-xam ngir yàlla fexee xam lu baax te di ko def ngir yàlla fexee xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla loolu mooy xam-xam bi am njariñ da ngeen ci góorgóorlu bu baax wala xayaay ak kersa mooy rus lépp loo xam lu mat rus la ngir yàlla kersa lu baax a baax la ndax bari na lu nit di moytu te fekk na kersa ga moo tee mu def ko ndeku amul kersa moom lu ko neex def wa shukri ak sant yàlla na ngeen ci farlu bu baax sant mooy yëg ne yàllaa la xéewal te lam la xéewale nga jëmale ko lam bëgg nga jëmale ko ca te ànd tagg ko ci sa làmmiñ boole ci kon sant moom day feeñ ci cër yi feeñ ci làmmiñ yi feeñ ci xol bi day yëg ne yàllaa ko defal xéewal gi moom rek yàlla rek la sant yàlla tagg ko ci aw làmmiñam ba noppi nag jëfe ci cër yi la yàlla bëgg jëmmi xéewal googee mu jëmale ko ci la yàlla bëgg mu jëmale ko ca wal ixlaas akuk sellal nag mooy lépp maanaam mooy li ngay def ak li ngay wax yàlla dong tax leneen doxu ca loolu bu amee rek mooy sellal wa saxaay ak tabe jikko ju baax la mooy tabe ci sa alal tabe ci saw ñaq te yàlla rek tax wa sumti ak noppi moom bokk na ci daraja yi gën a màgg mooy téye soo làmmeñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba rek nga téye ci soo làmmeñ loolu bokk na ci mbir yi gën a kawe wala xel mi ak lewet la da taxallu mi fa xam lu ga maanaam lewet bañ a jëfandikoo sa mer te jëfandikoo sam xel ak sa teey loolu taam nañ ko saa yu nekk rawante ne boo dee sàkku xam-xam baa ngay sàkku lu baax te amagoo ko yooyu jamono fi nga war a gën a lewete te da nga ngay rëbb rek da ngay nangoo waaf nangoo yoot ba kenn ngay jàpp waaye da nga moytoo naqari deret wa sabri ak muñ moom daanaka cañ rawante ndax li ëpp ci liy neex ci ñëpp lay neex li ëpp ci liy naqari ñëpp lay naqari waaye nag fexe ba lu neex la bañ laa génn ndigal lu naqari la ba tey noonu bañ laa génn ndigal xam ne moom daal bu neexee bu naqaree yaa ngi sax ci ndigal ci la yàlla bëgg biir ak biti loolu daraja ju kawe la wax ne ni sax bokk na ci yàllay fayee tuyaaba yoo xam ne deesu ko nattaka
wutal ab yemukaay innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab wal warahi akuk sam nak moy yu lënt yi sax dang koy moytu rawante na yi nga xamne xam nga ne sib nañ ko ba aramal nañ ko way yu lënt yi sax dang koy sori ngir yalla ndax moy to dugg ci yu aram yaak yu sib ya wa tafahumi akuk deg-deglu manam fo tol di jema doli ko xam ci la yalla bëgg ak yoonante bi bëgg nga di ci jema doli ko ak deg ko xam ak di ci jariñu lolu lu baax la wajtahidu na ngeen farlu fi ta'ati rahman ci top ajjere ji haythu takono fu ngeen ma di nek bila odwanin ci ludul jalgati ila fu ngeen tol na ngeen farlu ci top yalla te baña togn ngeen farlu ci top yalla te baña togn te ku len togn ngeen jégal ko ngir yalla odwan jalgati moy togn ab jabur la tuksiru bu len baril al kalam wax war ruhad ak nelaw wajtani bo na ngeen tet ma lepp lo xamne yoji bu day waral al fasada yaq neena wax ak nelaw da ngeen ci moytu lu may la ci mënta ñak wax bo waxe lay ci yitte rek doyna wax ju bari ci amul tiyaba day waral doyna wax ju bari ci amul tiyaba day waral xol bu wow nelaw itam mënta ñak ndax yalla la ko bindi waye bo nelawé lu mëna sam sa bir rek doyna dal farul nak ci li tax nga am gëreum lepp li andi yaq rek muy wax ju bari ba nelaw ju bari ba lek gu bari ba jaxaso bari bu am njariñ yépp di leen ko moytu wajitani wo ta ngeen tet min haythu kuntum ci ngeen mën di nek arriya ngistal wal kibir ak reuy wal hiqda ak toxar wala al hiqda ak bañel moy jek jek bañ kenn te yalla taxut wa talibu ta ngeen sakku abdiya allah fi mën di nek na ngeen moytu ngistal moy jëf jo xamni jëfi ak top la nga def ko te yalla kessé taxut mo xam da nga ca bëgg aw tag mba alal mba ragal ci xass ba leneen dal waye yalla kessé taxut bu yalla kessé taxé rek moy selal bu ci leneen taxé lu bokku te yalla rek moy ñak selal reuy mom moy nga japp ne am nga martaba kay itam am nako waye ya ko fété kaw sa martaba mo fété kaw martaba am lolu bu xasse am mom dana faral di feñ ci jikko yi melne mu wax la lo xam deug la do ko nangu wala ngay feñal fété go ko fété kaw mba ci li ngay jëflante ak nit ñi ak ñu démé ne ko wax nga japp ne ya ko fété kaw diko xéba yi démé non lolu yépp mëna feñ ci réega réew mom moy jikko ji moy japp ne rek am nga martaba am na leneen lu yalla sak tem am martaba way ya ko fété kaw ci daraja lolu waxi am rek mëna ju yeneen yu bare bare fiqdu nak ngay firé nono wala coxor way moy jekki bañ jëm te yalla rek taxut dañu bu koy bañ rek te yalla rek tax kon ngeen moytu yoyu tay sakku leeru aduna gu alakhirah alaykum wa denkna len bi situ fi ci ak deugal wa tawakkuli ak wakil ci yalla wa bi tawadu ak ci toroxlu wa qasri amali gatal bebet ma ngeen gorgolu ci ak deggu moy li ngeen di wax ne deug ci yeen lu ngeen di jëf ne deug ci yeen wakil ci yalla moy xamne yalla rek moy dogal jaam mom sababu rek moy walam waye nak jëmi dogal ba ci yalla la nek moy li nga bëgg nga farlu ci bu baax ci wut ko la nga ragal nga farlu bu baax ci daw ko ba nopp nak yank ci sa xol ne la nga bëgg yalla la koy jox kat du farlu nga farlu la nga ragal yalla la ci musul du daw nga ngay daw lolu moy wakirlu toroxlu moy wayflu mom ci ko la juñ tag lool baye ci sa bop sori ak reey lool wayflu gatal mebet nak moy baña yaakar ne da nga gudd fan te lo amul rek mi ngi ñew ci kanam da ci bi way mi ngi ñew lolu day taxa ñew ak top taxa bari bakkar tax bo xasi japp ne sa dund des na lu bari te li nga amut tam mo mi ngi ñew bi ci ëpp do gaaw tuub do gaaw itam lu baax ngay japp ne na bayyi ba ëlëk na bayyi ba nangam bu ma ci àggee mën a def nangam ba nangam loolu nag ëpp naa def alaykum wa denk naa leen bi kasratil aada bi ci bari teggin ya fa innaha naka bari teggin ya jaalibatu sawaabi aji bi ci ab yool la yéen maa ngi leen dénk rek ngeen bari ay teggin daal moom lu ngeen ci am rek xeeb leen ko ndax teggin yu bari moom day tax a bari tuyaaba rek fa kasratul ilmi bari xam-xam bi xëyri adabin ci lu teggin jaalibatun aji ñoddee la ilal aza jëme ci lor wattaxa bi akub coono
neena xam-xam bu bari bu ant ak teggin da lay andi rek lor ju bari ak coono bu bari ya ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tujaalisoo bu leen toogaaleeg shaxsan jëmm safihan ji aji deseedi fa jaalisoo na ngeen toogaaleeg ar-rashid aji jubja hadis la boo xam ne suñu da ko way moom andi ko fii yonte bi dane woon bu leen toogaaleeg ku may koo xam ne bi leen di génne ci juróom di leen yóbbu ci juróom suñ bi nag ne bu leen toogaaleeg ku deseedi na ngeen toogaaleeg ku matum xel ar-rashid dañ koy firi aj jub rek waaye mooy ku matum xel safihu nag mooy ku manki donte ci saax day mel ni am nam xelit rek ci dëgg-dëgg matut ndax inna ar-rashid nag aji jub man mooy ka nga xam ne yuxruju dana génne aljalis aji toogaale ja ni xam sin tukkee ci juróom li xam sin jëme ko ci juróom ni min la woon mooy bàyyi ko ci nangam li nag mooy jëm ci nangam mooy li xam sin ji xayfu yaxruju foofu xam dana bàkkaaru waaw nee na ki matum xel mooy ki nga xam ne boo toogaaleeg moom dana la génne ci juróom yóbbu la ci juróom yam lay génne moom yu bon lañ juróom yam la yóbbu nag yu baax lañu moo ñi ko benn yuxruju dana génne almuraafiq aji àndaale ja mina riyaay tukkee ci ngistal li xëyri ixlaasi jëm ci ngën ji sellal wala ñu naafiq te du naafiq ba ci njëkk mooy ku mat ku baax kooku booy toog ak moom dana la génne ci def te yàlla taxut yóbbu la ci sellal def ngir yàlla kese wala xuruju tamit génne arrafiqa àndaale ba min takabburin ci réylu ilaa tawaaduhin jëm ci toroxlu wali tasabburi ak jëm ci nangoo muñ ba tey nee na ku mat ku baax kooku booy toogaaleeg moom te fekk nga amoon ak rëy te lay génne ci lu nuru ak rëy yóbbu la ci wayeful ak nangoo muñ wa yuxriju tamit génne as-saaxiba àndaale ba min adaawatin cim noonu ila nasihat jëm ci laa biir bila shaqawat ci lu texee di bu fekkee da nga daa ambal kenn ak noonu mbaalu ko nuru dala cey génne ba nga set ci wecc nga mujj ambal ñëpp jàmm laa biir mooy yéene ñëpp jàmm ba loo xam ci lu baax loo xam ne boo ko waxee mu jariñu ca nga wax ko loo ci xam ne safaan bala mën na koo lor nga wax ko moytu ko loolu mooy laabire leen nag boo dee ànd ak ku mat ku baax dalay génn ci amal nit ñi lu bokkut ak jàmm yóbbu la ci nga amal ñëpp jàmm te laabire ñëpp bu ko defee nag dund gi daal di neex kon ñàkk taxe du amati foofu wala xul ji tamit génne al anisa aji wettilee ja min shakkin tukkee ci sikki sàkka ilaa xëyri yaqiin jëm ci ngën ji wóolu xad yees yi dufoo ko baraana mu dolli ko xooloon ay kawe ba tey nee na booy ànd ak ku baax ku mat te fekk nga amoon sikki sàkk maanaam jeexi jaaxa ci sa mbiri diine ak sa digganteel sa borom dana ciy génne ba nga set ci wecc nga mujj am yaqin joo xam ne sa xol day dal te set sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg diineem ji loolu nag dara gënu ko rëy waaye xol ji tamit génne almurida aji namm ja wala nga ne taalibi ba waaye dafa jugi rek ka toog ak moom min hubbil la fii ci sopp la nga xam ne yadurru foo dana ko lor li naa fi xin jëme ko ci aj jariñ fil ma aqal si jàppukaay ba booy toog ku baax ku mat da lay génne ci bëgg lu lay lor yóbbu la ci bëgg lu baax ak nangu caa sonn ba tey loolu rëy rëy la kon juróom way la tàmbalee ci minar riyaay waaye wu nekk ëmb na ab safaan boo xam ne baaxut ca la ku baax kooku di génne yóbbu la ca lu baax la ca des lam jàkkaarloo waxtaan yi moo na ngeen màng mooy profité maanaam boo amee occasion nga gaaw jariñu ca balaa raw waxtaan yi moo na ngeen màng xam san juróom ko bayoon xam njëkk juróom kama amara ni ki diglee bi ci loolu xëyru in si ngën ji nit xale yi yàlla na doolee nekk ci moom afdalu salaat ngën ci dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu fii aalihi ci ñooñam wa sahbi ak ay sahabaam alxurru ña di ay sang alkiraam ña di way tedd léemu wees ab hadis la woon mu way ko lii tam noonu la hadis la bu yonante bi waxan ne na nga gaaw jariñu ci juróom bala caa juróom a topp sëñ bi way ko nag ne na ngeen profité gaaw jariñu ci juróom bala caa juróom a topp ni ko yonante bi waxe woon mooy awuluha aj jëkk seen ak shabaabu moo di ak ndaw xabil xaramit njëkk ak màggat saa yoo tolloo ci ndaw daal da ngay am li ci ëpp wér ak kàttan akuk man waaye say boo farlu ca bu baax a baax ci loo xam rek ci lu baax jéem ko kem sa kàttan ndax léegi màggat ñëw boo guddee fan rek boo fi yàggee lee nga màggat te boo màggatee la nga mënan xaaj ba sax doo ko mënati
wa misluhu am kemam la asihatu wérga qabla saq njëkk ràgg ñaaral bi mooy li fekk yaa ngi am ak wér da nga góorgóorlu bu baax a baax te xam ne boo yàggee dund tawat dana ca topp te bu tawat ñëwee la nga mënoon ci wér doo ko mënati daali suha aj ñetteel seen alxinaaw mooy am koom amul faqri ci njëkk ñàkk boo tolloo ci am na nga farlu bu baax def ci lu baax balaa ñàkk dikk ndax benn nga dem bàyyi fa alal ja am ba mbaa am ba dem bàyyi la fa rek moom waaye moom du yooyu mukk di yooyu moom kon nag na nga ciy góorgóorlu bu baax ci am bi balaa ñàkk dikk su noonu faraaxu topp féex ga ci soxla xam la suxlin njëkk soxla yasur yi jëj dana doge yasur yi jëj dana doge ne boo tolloo ci féex maanaam am jot nga farlu bu baax ci lu baax te xam ne ñàkk jot dana ñëw te boo xasee ñàkk jot la nga mënoon ci lu baax doo ko mënate xaami suha aj juróomeel seen alxayaatu mooy dund xam la mawti njëkk dee bi ci mujj rek moom mooy li fekk yaa ngi dund doonte da ngaa ñàkk doonte da ngaa màggat doonte da ngaa wéradi doonte da ngaa bari soxla say boo di jéem di kër-këril yàlla kem sa kàttan ndax lu yàgg-yàgg moom bu dee xasee dikk jeex na dee moom mooy yemukaay bi nga xam ne bu xasee dikk daanaka lu fagguutoon ci lu baax dana jafe ndax xanaa bàyyi doom ji lay ñaanal ak xeeti benn yi nga xam ne rek yi wër na la fekk foofu waaye lu bokkut ak loolu moom say jëf day daal dagg kon nag li fa yaa ngi dund rek del jéem di kër-këril yàlla kem sa kàttan fa saarixoo kon na ngeen gaawantu lil xëyri jëm ci aw yiw xablal fawti ci njëkk faat ga moo ci njëkk raw ga muy ne na ngeen gaawantu ci lu baax bala leena lu baax raw xonaa fii nag intaha la jeexe tasawudu zixaari téere bi tudd tasawudu zixaar yóbbuluk ndaw ña bi xam di rabbi ànd ak sant sama boroom almaanihi saxaari mi aji fekk toroxte ne foofu la fiwul zixaar yam nag maa ngi sant yàlla mi ma dimbale ba taalif ko ba mu àgg ak jàmm yàlla mi nga xam ne mooy fekk toroxte kum neex mu fegal la ko ba du ñëw ci yow nagamtu fa way naa ko it li waji ci rabbi ngir jëmmi sama boroom alkarimi ji aji tedd murtajiyan mbir muy aji yaakaar min hu ci moom tawaaban ab yool laa yarimu boobu du deñ yàlla rek a tax ma taalif téere bi te maa ngi yaakaar mu fay ma ci tuyaaba joo xam ne du am fu mu yem nazman aw way yaqoodu wow dana wommate lil xuloo mi jëm ci xam-xam ya wal xamali ak jëfe xam-xam ya walit ta addu bi ak jëm ci ak teggiinu yassiru dana jàpp ndalit al amala mébét ma way naa ko muy téere boo xam ne bu soobee yàlla day wommat jaami yàlla yi jëme leen ci yett yi nga xam ne mooy dara mooy xam ak jëfe xam-xam ba te ànd ak teggin xam ak jëfe teggin yett yi mooy dara nee na wayul day wommate di jëme ci yett yooyu te yombal ba tey ay mébét ki bëgg-bëgg urjoosatan mbir mu ngi aw rajas naa fi xatan wu di aji jëriñ mubaarakatan wu di wuñ barkeel musaarakatan tey wu ñu bokkaale bay na daw yi saxaadatin ci diggante woroomu texe dama ko daaju rajas bi téere bu am njëriñ lool bu bari barke lool te mboolem ñu nar a taxee buñ ko gisee dañ koy xëccoo ku ne bëgg ca appale sa morom wallaahu yàlla rabbi ya kay sama borom xabila yàlla na nangu dan nizaama wi le way bi jaahil muntaqa ci daraje kañu tànn salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dool yoolu muntaqa gu def na ko tànn naafian mbir muy aji jariñ bi ci moom ku la saayidin jëpp aji taxe naasihin kuy aji laa biir muntabihin kuy aji yeewu nee na yàlla mi tax ma taalif téere bi yàlla na nangu téere bi ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te jariñ ci téere bi képp koo xam ne moom yàlla namm na ci moom texe ku yàlla namm ci moom texe rek yàlla na ko yàlla jariñ ci téere bi nga xam ne falaa yasaalu ba du dañ jaali ba di aji ñoddee ilaa buróorin jëm ci mbaax wa daafiyante aji jiñ kulla shaqaayin gépp texee di wa xuróorin ak gépp woro ne li ma ñaan yàlla bu ko yàlla nangoo téere bi day nekk téere boo xam ne day ñoddee jëme ci mbaax te fekk lépp luy xeetu texee dégg ak woru ba dara du ci ñëw texee di moom moo di ñàkk texe waru mooy nekk ci loo xam ne ca dëgg-dëgg lu baax la waaye nag am na lu ca làqu ba yàqu ko ci biir te yëgoo ko benn rek doomu gerte bu ay wang jàpp ba wang ko jëmm ja nuru na lu baax a baax lu am solo waaye xam nga ne biir ba am na lu ko yàq te yëguñu ko
lu mel noonu moo tudd waru dafa bëgg nag téere bi di ñoddi jëme ci mbaax tey fekk lépp lu ñu roog texee deeg waru nazamtuhu way naa ko li wajhihi ngir jëmmam ja alkarim jay ci tedd washtaraat jënd na shiraax yi samay njaay maxat takrimi ànd akuk teral sëñ bi ne yàllaa ma digal ma taalif téere bi ma topp ndigalam taalif ko ngir jëmmam ju tedd ja mu nangul ma li ma jaayanteeg moom lépp boole ca teraanga nga xam ne laa jaayanteeg moom dara lëmbu ca lépp la nangu te boole ca teraanga alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñal yàlla wasalla te yàlla dolli tedd nga sarmadan faaw xala chaf yi ci aj ramooja dil masaya kay borom mi ngëneel ahmad turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñom wa sahbi ak ay sahabaam wa yahmadu te dana dellu di sant alhabdu jaamu yàlla bi alxadimu kii liggéeykatub yonante ahmadu te turam moo di ahmadu bamba maalikahoo boroomam sëñ bi nekkoon mi ngi dellu sant yàlla tey julli ci yonante bi la mu tàmbale woon téere bi wax ne jaamu yàlla bi nga xam ne da cee boole di liggéeykatu yonante mooy taalif mooy wax ba tey mooy àggale téere bi di sant yàlla cant gu amul àpp te julli ci yonante bi ak ay mbokkam ak sahabaam ñoom ñëpp yàlla na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke ba faaw faaw subhaana rabbika tudd naa selluk sa borom rabbil izzati mooy borom tedd nga xam maa walis la nga xam ne yasifoona yéefar yi danañ ko ko melal wasalaamun jàmmi yàlla akuk musalam xalal mursalina nekk na ci mboolem ña yàlla yónni walhamdu xeeti cant yépp it lillahi aji nekk la ñeel yàlla rabbil alamina kay borom bindee fii subhaana rabbika sëriñ bi dana koy daaneele lu bare bari ci ay mbindam yàlla moo ne yonante bi sa borom day sell na lool sore naag lool loolu nga xam ne moom la ko yéefar yi waxal ci doom ak moroom ak yi demee noonu ñi yàlla yónni ñëpp nag yàlla leen di jàmmal yàlla leen di musal ak sax ñi leen nangul te deltuwuñu gannaaw te it yàlla moo yeyoo ñu sant ko ci gàccaayal ga muy gàccaayal ñey weddi ak a moy ak xeetali ga muy xeetalee ko dimbali ñey gëm a ko topp ba tey hadis ba nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man sarrahu an yaktaala bil mikyaalil awfa min al ajri yawma al qiyamati falyaqul axira majlisihi xiina yuridu an yaquuma subhaana rabbika rabbil izzati xamma yasifoon ba fa mu yem hadis ba dane ku bëgg bu gis pencee buñ lay nattal sa tuyaaba nattal la ci àndaar ci gën a mat boo toogee bay bëgg a jóg na nga wax subhaana rabbika jooju hadis boobu ibnu abi xaatim moo ko nettali waaye nag mursal la am na itam ñu nettali ko jële ci Aliyu waaye ba tey mawqoof la maanaam weesuul Aliyu nettali ba ci Aliyu la yem taalimun li ak xamle la wa min fawaidi hada nazmi bokk na ci njëriñ yi wile way anna naazimahoo naka aji wayam ja nazamahoo way na ko bi idnin ci ndigal minallahi li tukkee ci yàlla tabaraka barkeel na wa taxala te mu kawe wa min rasulihi ak tukkee ci yonanteem ba alayhi yàlla doole nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli woolu sëñ bi ne damay xamle ci mujj lu aju ci téere bi bokk na ci njëriñi téere bi mooy jékkiwuma jékki taalif ko jékkiwuma jékki rek taalif téere bi déedéet dama am ndigal lu bàyyi ko ci yàlla ak ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi ne ma taalifal téere bi ma door koo taalif wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam annahu naka moom bushira bégaleef na ko ba'da tamaamihi ci gannaaw matam nga
ni annahu naka moom ahab moo gën a sopp ilallahi jëm ci yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe wa ila rasulihi ak jëm ci yonanteem ba alihi yàlla doole nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam assalaat dooli teral wasalaam ak dooli wóolu min jamihi amsaalihi ci mboolem ay kemam daa wax ne bokk na ci ngëneeli téere bi gannaaw baa ko taalifee bu àgg dañ maa sa téere bi mboolem téere yi demee ne moom sa téere bi la ci yàlla gën a sopp yonente bi itam moom la ci gën a sopp kon daal nee na bokk na ci ngëneeli téere bi gannaaw ba mu ko àggalee dañ koo bégal ne ko sa téere bi moom la yàlla ak yonente bi gën a sopp ci mboolem téere yi demee ne moom wa mimma bokk na ci la nga xam ne bushira bëggaleef na bii ci moom naazimuhu aji wayam ja ànd kulla man naka képp koo xam ne qara'ahu jàng na ko aw hafizahu wala mu mokkal ko saida mu texe saadatan texe la shaqawata gog déet xeetu texe di ba andaxaa muy nekk ci gannaawam bokk na ci li ñu ko bëggale moom sëriñ bi gannaaw bi mu taalifee ba noppi mooy wax ko ne ko sa téere bi daal képp ku ko jàng mbaa képp ku ko mokkal dal ne texe goo xam ne ak texee di du ca toppati mukk wa min xawaasihi bokk na ci ay jagleem anna xaafidahu naka aji mokkalam ja laa yasaluhu du ko laaj fi qabrihi ci bàmmeelam munkarun malaaka ma ñu wax munkar wa nakirun ak ma ñu wax nakir nee na bokk na ci jagle téere bi ku ko mokkal daal yaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel yow duñu la laaj malaaka yi nag ñoo tudd munkar ak nakir waxayru ak yeneen jagle waxayru ak yeneen jagle waxayru ak yeneen jagle nee na jagle téere bi daa bari yi ma ci wax yenn la ci waaye des na yeneen yu ma waxut wallahu yàlla yaxtasu dana jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob wallahu te yàlla dul fadli mooy borom ngëneel la al-azim lay aji màgg nee na yàlla yërmandeem dafa yaatu te ku ko soob mu jox la ko ak na mu ko soobe moom sëriñ bi nag dafa soob yàlla mu defal ko ci wàllu gu ne loo xam ne bu ñu ca tegutoon bët kon dañuy defe ne yàlla du ko defal benn jaamam ndax boo dee seetlu saxaadatu tullaab nga xam ne téere naxwu rek la te naxwu moom jumtukaay la bu ñuy yéege mën a jàll ci amu ko ràññee ci xam-xam yi ci des teewul gis nga la wax ca mujj ga ci ay jagle ne moom it ku ko jàng mbaa nga jàngale ko dal ngay am texe goo xam ne ñàkk texe du ca topp sëñ bi yàlla da ko may daal noonu ba may ko loo xam ne suñ ko gistoon dañu defe ne yàlla du ko may benn jaamam li mu wax nag ci ku mokkal téere bi yaari malaaka yi duñ la laaj daa mel ne moom mokkal jaawartu moo gën a yomb te jaawartu sëñ bi waxal na ca loola booy jàng irwa un nadim téere bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana def da nga ci gis mu nekk li ne la am na naar boo xam ne sëñ bi dane ko woon am na xasida gu fi nekk koo xam ne day ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel te naar ba mel ne ku daanu ne ana xasida googu tàmbalee waat naa danaa ko mokkalloo samay doom samay nangam mel ne ku daanu tayatu ko sëñ bi ne ko xasida gi day mi ngi fi Mat Lamin Jóob mii sëñ Mat Lamin nag ne xasida googee mooy jaawartu xam ne kon jaawartu ku ko mokkal moom kenn du la laaj ci bàmmeel te it farlu ci mokkal ko lu war a war la ndax koo xam ne xamoo ba xam ne nga am tawfiixi faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddik ajjuma ak yu demee noonu yi teeñu laaj ci bàmmeel kon fexee farlu ci mokkal jaawartu moom lu war a war la ba tey wax nañ ne kuñ ko sóolaaleel ba tey kenn du la laaj ci bàmmeel ba tey ko mënees naa farlu ci di ko jox néew yi ñu ko yóbbaale ca
béréb boobe ñu jëm foofu la téere bi yam képp koo xam ne déglu na ko lu mu néew néew mu ñaanal ci ko doon leeral noonu ci waxi wolof ngën ji njëggal ak yërmande ak mujj gu rafet ak ëppale ci tawfiq ji nga xam ne moom la yàlla jaarale ci sëriñ bi te yàlla boole na ko nun ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yépp wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin minha ci tisbar faqum jógal